loo ci ngan gi. bége. kontaan rek Fall. waaw waaw. xam nga ba béeg nu béeg ku béegul nu béeg béegu mbest la. dëgg la de. sëñ Cheikh Binto ngeen ci kër néeg Baye Cheikh Faye. wallaay wallaay dëgg la de. Cheikh Modou Ablaye mu sotti. dëgg la de. kontaan nañu bég nañu suñu xol seen. wallaay dëgg la de. yàlla na yàgg te wér. allahumma amiin. lu yàgg ko koy def. amiin. yàlla boole na ci milliards yi seen. amiin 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 amiin. kontaan nañu suñu xol seen. wallaay jërëjëf Fall. loo ci ngan gi. sëriñ bi rek mu yàgg fi te wér. ndax suñu sëriñ bi fu nekk rek fekk nañu fa. wallaay wallaay dëgg la de. di ko ñaanal mu gudd fan te wér. kasaalika noonu lañ ko ñaanalee Serigne Cheikh Fall jëm maam Cheikh Ibra Fall Babou Mouridina mu yàgg fi doon te wér waaye itam noonu lañ ko ñaanalee suñu sang suñu jëwriñ suñu kilifa di suñu xarit di Serigne Cheikh Fall Bintu moom Serigne Modou Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibra Fall Babou Mouridina Serigne Cheikh noo ngi am mbégte toog ci sa wet di tuub bu baax a baax kàddu yi ni yëkkati ci sa wet waaye defe naa ne ku dégg taarix ci yoonu murid dégg nga ba tey borom yëngu boobu bi nga xamante ne moo wan ñëpp naka la ak numu ak fan la muy sunu maam Cheikh Ibra Fall Babou Mouridina bu ko yëngu bu mësaane yëngal ci kër gi kenn dong ci bokkam moom la sëriñ bi woo di sëriñ Daaw Xasan ne ko Xasan yi ne ko Mbakke mu ne ko waxal ak sa bokk mii di Ibrahima Fall nee na da koy ndónku ànd ak moom ba ci biti ne ko waa góor noonu rek la su moom ko mënoon maa koy defal sama bopp ni nga koy defee noonu mbégte moom nag la ñu am ci nga ñu teew fii nga yëkkati loolu kaddu nu fas yéene soññ rek déggal rek doonte ñaari xista la ci sunu sang ba sunu maam ja mu Cheikh Ibra Fall Babou Mouridina kenn ku ne xam na ne la mu waxoon kooku moo ko def moom doogu may ki nga xamante ne li mu waxoon dara da cee dañu moo waxoon ne saa borom bi ma moom moo ma ne Ahmadou la moom raasi ko jox ko say pexe ku dul moom la nga waxoon ba ne ba ci biir ba sàgg ne génn nga jëm tànke Serigne Bassirou Bara nag moo ma nettali lii may bëgg a nettali ci moom yàlla na yàlla yokk ay leeram moo ma wax ne Moustapha ma ne ko Mbakke mu ne ma sa maam ji nga sopp loolu mu Cheikh Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne ma Serigne Touba daa xëy bis di waxtaane digganteem ak borom ba aal dikkal ko digganteem ak Yonent bi alayhi salaatu salaam ba aal dikkal ko mu tàng jëru rëdd ci kanamam daal di wax na képp koo xamante ne ni jéggi nga rëdd yi fekk na ci biir dégg fekk dem sawara mag ñëpp des fa taxaw di saytu rëdd yi seen Cheikh dir bu gàtt sa waaju baax ja maam Cheikh Ibra Fall daal di yegg si mag ñi téye tànk bi ne ko yàgg noonu de fii doo fi gis doo fi dégg waaye rëdd woowu nga tiim sa kilifa bu baax gi ci biir nee na boo ko jéggee fekk ci biir sawar nga doom mu ne xëy doom kon am naa tawfeex xanaa dégg nga fa mu tàmbale nga daal ne yaaram mu ne ko faal mu ne ko taxawal ci ndeyjooru rëdd yi maam yaaram mbay dem taxaw ci ndeyjooru rëdd yi mu ne Mama Samba Ndiaye Njare mu ne ko faal mu ne ko taxawal ci càmm ñu rëdd yi Mama Samba Ndiaye Njare taxaw ci càmm ñu rëdd yi mu ne atamaan mu ne ko faal mu ne ko dimbali leen tawfeex dama dikkal tey ci kër gi ñu ne ko Fall nu ñuy def mu ne jox leen ma satellite bi ma yestuwaat nu jox ko satellite bi maam Cheikh Ibra Fall yestuwaat bi mu yestoo dafa ne yaaram mu ne ko Fall mu ne ko sab loxo anam mu ne ko sab loxo ngi mu ne ko dimbali ma tàmbali ci Mama Samba tàmbali ci Mama Samba Ndiaye Njare ba ci Mama Samba Ndiaye waq fi ñaari jéego yi taxaw nee na mu tàmbale foofu dem ba ca jéego ba ci des tontu bi ba mu àgg daal di def ci séeram daal di ne xëy yaaram mu ne ko Fall mu ne ko lu fi des mu ne ko sa wërëd bi nga fi bàyyee fi des mu ne atamaan mu ne ko Fall mu ne ko nañ leer lu fi des mu ne ko sa wërëd bi nga fi bàyyi fi des Fall mu ne kon nag sañ damaa jéggi sama wërëd dama daal di jéggi rëdd bi dugg ci biir nuyoo ak Serigne Touba ne ko ànd ko mu ne ko mën a Ibra Fall mu ne ko xanaa dangaa déggul dañ la wax ci rëdd ba mu ne ko ah kay mu ne ko noo defal rëdd ba maam Cheikh Ibra Fall tàllal Serigne Touba rëdd bi ci ëmb bi ne ko sa wërëd bi Serigne Touba ne ko wax nga dëgg Ibra Fall delluwaatal wax ak ñi ci biir damaa bëgg a wax rek pacte bi suñ bi Cheikh Ibra Fall andi li mu wax dañul ci moom Ibra Fall mu ne ko Mbakke mu ne ko delluwaatal ci biti wax ak ña fa des maam Cheikh Ibra Fall génnaat fekk mag ñi fañ toogoon di yéemu ci jëf ji maam Cheikh Ibra Fall def
mu ne leen doom du da ngeen a ragalum tiit am tiite nga ñëw ca kanam daal di duggat ci biir ne sëñ bi bisimilah sëñ bi wax naa ñoom sëñ bi nag loo leen wax mu ne ko wax naa leen ne du da ngeen a ragalum tiit am tiite nga ñëw fi seen kanam mu ne ko wax nga dëgg yi defaal diir bu gàtt bi nga fa wutoo sa borom dafay yónnee wax ne nga wax loo bëgg ma defal la ko da doon naxanteeg moom Sëñ Tuubaa Cheikh Fall ne ko Mbàkke damaa déggul fii samay nopp yu fi neex doo ma dimbali nga baamuwaat li nga wax mu ne ko bi nga génnee diir bu gàtt sa borom dafay yónnee Cheikh Fall ne teg ne ko man de lam ma waxoon moomee ba may dem dafa ne ma yaay sa borom tey jii yow nga ne ma yow sa borom daf may jaaxal man benn yoon lay tooy Simala Fall Mbàkke dimbali ma yaay sa borom mu delluwaat ne ko xanaa da ngaa déggu li ma la wax sa borom nee na kenn ku ne bëgg na koo dégg kenn ku ne bëgg naa dégg ñu ne la yàlla nee na Cheikh Fall nee na ñoruma li ma sëriñ bi wax ma ñor mu ne ko sa borom nee na mu ne ko teg maa dimbali yaay sama borom ba muy ñetti yoon mu ne ko wax nga dëgg yow dafa dama doon naxante yow waaye xam naa ne li nga ne génn loo ci ma ne kon léegi sa waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko sama borom boobee bu amee ci man sañ-sañ ba di ma defal di ma dimbali nee ko lenn dong la Ibra Fall bëgg Sëñ Tuubaa ne ko lu mu bëgg mu ne ko nga wëlbatil nga sama mbari bët yi ba doo gis keneen ku dul yow lii la Cheikh Fall su ma dee dimbali moom sama borom na ma dimbalee lenn képp mooy nag ma wëlbatil sama mbari bët yi ba du gis keneen ku dul yow Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall bég naa ci lool dama la cee bëgg a fay man sama pay bopp waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko xakkasaa xanaa di la gën a bëgg rek saa bu ma xëyee defal ma saa bu ma xëyee di la gën a bëgg kii moo dañul ci li nga xamante ni moo doxoon diggante ma Sëñ Tuubaa borom yàlla mi ko moom moo ko ne Ahmadou la moom sas ko ñaar yi mu ko sas mooy raas ko jox ko say pexe yàlla dafa ko ci taw feex wax naa ko léegi sëriñ bi maa ngi koy nekk damaa wax ne dañoo toog ca màkk loy lay maam Cheikh Ibra Fall génn ci ëtt bi toog ci garabu new ji daal di woote ñett Mama Samba Ndiaye Njare Mama Samba Ndiaye waqi ak Mama Samba Ndiaye ngin ne leen doom dugg leen ci néeg génnee leen këll ga fa nekk yëkkati andil ma ko fii ñu dugg ci néeg bi tëgër bi jóg këll gi ñoom ñett jàppoo ko ñëw dëj ko ci kanam maam Cheikh Ibra Fall mu ne doom ubbi leen ñu ubbi mu ne doom na ci kenn ku nekk teg sa baaraamu sànnikaay teg ci soolam mi kenn ku nekk capp sa baaraamu sànnikaay ci lem ji teg ci soolam mi mu ne doom war leen ma gannaaw ñoom ñëpp ñu woon ko gannaaw mu ne ana yaaram mu ne ko Fall mu ne ko yaaram doxal wooteel ma Cheikh Ibra Fall du moromi kenn yaaram mu ne ko Fall mu ne ko doxal wooteel ma maam yaaram bay génn dem di woote ji maam Cheikh Ibra Fall ne Saliou mu ne ko Fall mu ne ko yaaram dem na woote jee mu ne ko waaw mu ne ko yaaram ku mu jàpp ci loxoom indil ma ko fii man Ibra Fall maa ko toqantal yegg seegul ku mu jàpp ci loxoom indil ma ko fii man Ibrahima Fall maa ko toqantal fi muy daanelee kàddoom maam yaaram jàpp ci loxol maam Adama Diop xamoon ngeen ko ma ne ko jëwriñ bi daal maam Cheikh Ibra Fall te maam Adama Diop bu mage woon maam Cheikh Ibra Fall ñetti at ci saa te Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall nee na yaaram ku mu jàpp ci loxoom indil ma ko fi maa ko toqantal xanaa kon yéem na maam Atoumane Diop nag ay bëtam tegee ci kanamu maam Cheikh Ibra Fall ay tànkam dam mu tàmbalee raam rangoo ñuy wàcc ci sikkim bi maam Saliou Fall daw tattafu ko ne ko ana Saliou looy jooy lu xew mu ne ko kee xam na ma xam mu ne ko wax nga dëgg maam Cheikh Ibra Fall ne ay ne ko ana Saliou lu la tontu nee na ko dafa ne xam nga mu xam mu ne ko wax na dëgg xam na waaye yéen di ngeen a war a xam ne leen dimbali nga fexe ngeen xam mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga dimbali nga fexe nu xam maam Atoumane Diop daal di ko ne déglul wax ji ni mu gëraayoo maam Atoumane la mu tontu mooy Saliou mu ne ko Fall mu ne ko saam xel daal dem ci démb te maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ko maam Saliou Fall la ne képp koo xamante ni yaaram andi na ko fii maa ko toqantal nag lu yàgg lañ koy def ndax yaa koy def biir dégg nga wax ji te moo ko mag ci saa ñetti at maam Saliou Fall tontu ko daal di ko ne kee sama xel daa dem ci démb mu ne ko lu mu wax maam Saliou ne ko nee na xelam daa dem ca démb moo tax ay rangooñ bi tuuru mu ne ko xeexee Saliou wax na dëgg Atoumane fàttewul maag moom ban àndee may wëri li jaam ñi seen ndoxu bët ku gis tey ji ku am maqaama gis ku bokk ci Serigne Touba mbaa ku gis am maqaama gis ku Serigne Touba defal
mbaa ku am maqaama sa xel wala sa xalaat mën a am dara ci Serigne Touba na nga ko sante Cheikh Ibrahima Fall ndax moo wax ne Atoumane fàttewul mag moom ba nu àndee muy wëri li jàmm seen ndoxu bët te buñ seetee ci réew mi nag am na fu ndoxu bët manqué ba nu mën a xam kuy Serigne Touba Xaadimu Rasuul Atoumane mu ne ko Fall mu ne ko dikkal mu dikk ba ci këll gi mu ne ko barkeel maam Atoumane sëgg ci këll gi daa dëtam gaaw ci ngoon la tàmbali dibeer talaata dibeer altine ñetti fan yëpp mu def ko ay nelaw léeg-léeg mag ñi ku mel ne bàyyi ma yore day dikk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko teel ñoo dimbali maam Cheikh ne doom lu xew ba ma leen dimbali mu ne ko dafa mel ni lem ji daa sàcc suukar ñu bëggoon nga dimbali ñu yóbbu Atoumane ca kër docteur mu ne xëy doom dellu leen fa ngeen newoon Atoumane daa doxantu gi bu dëppee dikk loolu rek lay ton ku dikk rek loolu lay son ba ca altine ca yoor maam Atoumane jékki-jékki ne xefet mag ñëpp daw wër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dem wax ko mu ñëw tiim ko ne ko Atoumane ana lu xew koo demoon mu ne ko xam nga ma xam mu ne ko xam naa xam nga waaye ñii la wër xamaguñ te dañu war a xam wax leen nee na mu ne ko dafa am ay këri aljana yoo xamante ni yaa ko liggéeyal sa borom ba mu leew la doom am lu fa jaar bëgg koo yàq di ko róor nga yebal ma ci ma dem ko liggéeyanti naa lépp Fall liggéeyanti naa lépp Fall mu ne ko jërëjëf waaye ku am ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ñu di la tudd di ko tudd rek waxuma nga jëmbali ci moom waaye ñu di la tudd di ko tudd yow yëgal ne raw nga da nga ko yëgul kon sang bi nag bu fekkente ne dimbalee nañu lii mooy lan sol jéegam xamal la xewoon démb dikk di ko dabawaat defal na ci tawfeex loolu mooy benn bu njëkk Fall jërëjëf bi ci jiitu mooy saa baatin bi ngay wëlbatiwaat di ko liggantiwaat muy démb ji nga xam ne Cheikh Fall la ko xam wëri li woon jàmm seen ndoxu bët nga dikk toog ñu teg la bët muy tawfeex bi ci des mooy alxuraanul karim moo ko layal moo wax ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrimu dayfahu yéen ñi bëgg a doon yóbbal yàlla jëm ci aljana bu ëllëgee teral leen aw gan gàtt bi ngeen rey soble si ngeen defar pompiteer ba ci tegu gan ñi ngeen dajale tàngal kafe ataaya ak la ko topp teral leen ko ngir jëm bi sang bi fi teew yëg ngeen ne am ngeen ci këri aljana yàlla moo wax ne akramu dayfu fa inda dayfu miftaaxu janna wa barakatul bayt teral leen gan ndax gan mooy caabi aljana mooy barke kër te kenn ku nekk loolu lay wut ci fii ci àdduna àdduna yaa sajdul moom ni wa jantul kaafir àdduna ak kaso la kaso ko ñu fa dugal li ngay liggéeyante mooy fexe ba génn dugg aljana li ngay liggéeyante ba génn dugg aljana ku la ci mën a dimbali ci ak ngan mun amaloo ko fay kon Serigne Fall am kenn amu ca fay ñoo ngi lay sant bu baax a baax njabootu Serigne Touba nag ni kii njabootu Cheikh Ibrahima Fall da ngeen a gore la Serigne ba waxoon rek ngeen nekk di def Serigne Ba ne woon doom des leen di jaam ñoom ñu des di sang ngeen di jëfe loola ne ca loola taalibe nekk ay jaamaat ñu topp ca gannaaw kon nag noo ngi sant bu baax xam naa guddal naa waaye xër ak bëgg lu baax ak sawar ci lii may wax ak ku tedd kii ndax sëñ bi Ablaye yàlla defal na ma tawfeex ci moom dëkk bu ñuy wax Congo Diop daje nañ fa sama baay daana ma yebal ci moom mii wajuram daana ko yebal sama wajur sëñ Cheikh Dia Abdou Razak ñu doon benn jéego doon benn dànk di ànd di liggéeyal Serigne Touba di ànd di liggéeyal Serigne Darou Assane waaye di ànd di liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo ma wax ca làmmiñam moom sëñ bi Ablaye dinaa ko fekk ca Congo Diop moo ma ne tukki bu rëy bii Serigne bi tukki woon ba ëllëg ñu Serigne bu rëy bii bu tabjee woon ba mënut a dem kenn la xel set yebal te bu ko yebalee bu demee mu defal ko lu mu bëgg mu Serigne Darou Assane Ndiaye loolu sëñ bi Ablaye Fall mu ngi ko wax ci làmmiñam mu ne ma sëñ Daaru du day jàmbaar du morom daal di may nettali ne ma am na ngan goo xamante ne nii sëñ Touba daa yebal sëñ Modou Moussa ne ko demal gane ji sa baay sëriñ Daaru Xasan te Daaru Njaay jàmbur mu dem gane ji ko fa nee na bi mu ne cëpp la ko ca yéem nag moom lay bëgg a wax mooy kaddu googu ak kaddu ko ci yéem nee na la ko ca yéem dafa ne dañ bi Cheikh Moustapha yegsee ba sëñ Daaru dalal ko ci néeg boppam bi mu daan jaamoo yàlla ci la ndabi Mame Cheikh Ibrahima Fall yegsi bi ndabi Mame Cheikh Ibrahima Fall yegsee ñu nuyoo mu ne ana lu xew mu ne ko sa bàyyi Cheikh Ibrahima Fall sa mbokk ma Cheikh Ibra moo yónnee ndab yi ci nganu bii nga xamante ne doomi sëñ Tuubaa dafay ñëw mu Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Darou Assane daal dina cëy ak ay jàmbaar
lii la sëñ Daara wax dana cëy Cheikh Ibra Fall ak ay jàmbaar sëñ Modou Moussa tontu ko ne ko kooku baat boobu day dégg naa ko ba tey mu bàyyi ko ci làmmiñu sëriñ bi jëm ci Cheikh Ibra Fall baat boobu mu ne ko waaw mu ne ko dégg naa ko ba tey mu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci Cheikh Ibra Fall sëñ bi maa ngi daanal ci benn xista sëriñ mag bi dafa xëy tàllal loxoom mu am li ñuy wax bëy li ñuy wax panere ci tubaab loxo bi am bëy mu laxase ko morso bu weex bi mu laxasee morso bu weex daal di wóolu sëñ Mbàkke Diouf mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax yaa ngi seen loxo bi sëñ Mbàkke Diouf ne ko waaw Mbàkke maa ngi koy sénde mu ne ko loxo bi métit bi foo ko takk ëpp na déggal sëñ Tuubaa bi daan lu ay natt dem ba yëg métit tey maa ngi koy wax sëñ bi ne ko sëñ Modou Ablaye moo ma fiiral baatub dawraas fugraas may kuñ tegi natt nga muñ ba yëgatoo liy natt sëñ Modou Ablaye ma ko wax mu ne ma loolu mooy fugraas moom la sëñ Moussa Ka di wax naan sëñ bi fugraas la raw na góoru faas sëñ bi du noonu nee na sëñ bi nee na yëkkati loxo bi wan ko sëñ Mbàkke Diouf ne ko Mbàkke Diouf mu ne ko Mbàkke mu ne ko loxo bi métti bi foo ko takk ëpp na kon xanaa métti na mu ne ko waaw mu ne ko day Mbàkke xanaa àdduna dee bëgg a tukki mu ne ko tukkeegul mu ne ko nu may def mu ne ko doxal wooli ma Mandumbe xabaan nee na mu génn daw woowi sëñ Mandumbe maa ngi ko fekk mu toog ci njawaan jël kaale yi teg ci baatam mbooloo mi tiim ko buy waxtaan ak ñoom nee na bi ma raamee ba yegg si dama ko ne sa sëriñ bu baax ba nee na nga ñëw wuyu ko nee na mën a bërët dindi kaale yi nekkoon ci baat bi ne ko fit ci ndigg li ne ma doom doxal ñu dem nee na ma dox ànd ak moom ba ci sëriñ bi ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko maalo woor mu ne ko dikk naa mu ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko loxo bi métti bi foo ko takk ëpp na sëñ Mandumbe ne ko Mbàkke tekkil ma gis sëñ Tuubaa tekkil laxasaay ba mu àggal ne ko jëyi sëñ Mandumbe mu ne nganam ne ca taf ne nganam ne ca taf ne nganam ne ca taf ba yeggal ne ko sëriñ bi takkal léegi métti bi sedd doo ko yëgati sëriñ bi tàggatoog sëñ Mandumbe xabaan ba mu dem ba kenn diggatu ab yëngoom sëñ Mbàkke Diouf ay nettali ba kenn déggatu ab yëngoom mu ne ana Mbàkke Diouf mu ne ko maa ngi nii mu ne ko du Mandumbe léegi la fi jógee mu ne ko waaw mu ne ko du seen nga na mu def mu ne ko waaw mu ne ko loxo bi métti bi foo ko takk ëpp na nag kon xanaa àdduna day bëgg a tukki mu ne ko tukkeegul da xool wooy li ma Cheikh Anta nee na mu génn dem wooyu maam Cheikh Anta nee na maa ngi ko fekk na sëñ Mandumbe tegoon noonu la maam Cheikh Anta tege nee na bi ma ko nee si sëriñ bi ne nga ñëw wuy si ko mu tekki kaale yi nekkoon ci baat bi ne ko fit ci ndigg li ne ma doxal ñu dem nu àndandoo bi ñu ñëwee sëriñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko loxo bi di yaa ngi koy seet mu ne ko waaw mu ne ko morse bi wax bi yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu ne ko métti bi foo ko takk ëpp na nee na bi ñu ko nee métti bi foo ko takk ëpp na si maam Cheikh Anta ne ko tekkil Mbàkke ma seet ma xool nee na mu tekki maam Cheikh Anta ne nganam ne ca taf ne nganam ne ca taf ne nganam ne ca taf ne ko Mbàkke takkal léegi métti bi seet dootoo ko yëgati mu tàggatoog maam Cheikh Anta ba maam Cheikh Anta dem ba kenn déggul ab yëngoom mu ne ana Mbàkke Diouf mu ne ko maa ngi nii mu ne ko du Cheikh Anta léegi la fi bawoo mu ne ko waaw mu ne ko métti bi foo ko takk ëpp na sëñ Mbàkke Diouf nag daal di yéemu daal di ne kon àdduna tukki loxo baa ngi métti boobu ba léegi sa ñaari bokk yu baax yi jaar nañ ci ku ne ñaan na taxul mu set mu ne ko nu ñuy def mu ne ko doxal kër Cheikh woowali ma Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine sëñ Mandumbe nee na sëñ Mbàkke Diouf nee na keroog ba ma dugg see kër Cheikh Ibrahima Fall ci laa njëkk yéem ci moom ndax keroog lañ ma njëkk a yónni ci moom nee na bi ma ne sarax ci wërmbalu kër gi lay bannu day bannu te naan xëy doom saab sëriñ dikk na baa mu yónnee xet gi xeeñ dama xajal leen ko mu ñëw nee na diir bu gàtt ñu daal di xàll mbedd mu yaatu maa ngi gis sëñ bi ci kanam nee na ma daal di damm samay tànk ma itam tàmbalee raam ugsi ko di raam ba yegg si ndakam ba jox ko loxo nee na mu fekk si ma ci suuf ne ma xëy doom yow la dikk yow la yónni wala daa dikkal boppam ma ne ko man la yebal mu ne lu mu wax mu ne ko sa sëriñ bi nee na nga ñëw wii si ko nee na mu ne yaaram jekk leen te lal mbalaan bi nga ne lu mu wax mu ne ko sa sëriñ bi nee na nga ñëw wii si ko mu ne yaaram jekk leen te lal mbalaan bi ba mu ñetteel bi yoon mu ne yaaram sëriñ bi nee na nga ñëw wii si ko ci nopp moo dàq lem ci suga lem ci làmmiñ jox leen ko addiya nee na ñu lal mbalaan bi di ci sotti lal mbalaan bi di ci sotti ba ma xam ne kii su ma noppiwul saa su ne dina ma ko laaj saa bu ma nee ana du mu wax ma ne ko sëriñ bi ne nga ne wuy si ko addiya ji wàcc du fi jógee fi mu toog te sëriñ ba loxo baa ngay métti ma ne ko sa sëriñ bi nee na dafa yàkkamti nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne bëreet dox ñetti jéego ràbbale ñaari loxoom yi yëkkati ko ba ca kaw tudd yàlla boroom laa ilaha illallah
ne gees ne ana ndaw li nee na ñu ne ko Fall mu ngi mu ne ndawal sëñ Touba kër Cheikh Fall war dafay laal suuf yëkkati leen ko nee na keroog fa laa doxee am wet gu rax ndax njool ñi ak gàtt ñi ñëpp dañoo bëgg a barkeelu ci yëkkati leen ñu tëgër bi jow ma takk ma def ma ni ñuy defum neen nee na ñu ne ma cas teg maam Cheikh jiitu ñu topp ci gannaaw di dox ñu topp ci gannaaw ba agsi ci penc ci kër gu mag mu ne xëy doom suuf si xamal na ma ne moom mën na fay laal suuf anamu doom wàccee leen ko nee na bi ma wàccee damaa mel ne lëggul teg ci naaj ndax damaa yàkkamti woon a wàcc ndax sonn bërëg dem yëgul ko sëriñ bi ne ko Cheikh Rafal yegsi na daal di dem tooge ne maam Cheikh raam moom bu jekk boobu mu daan def ak sëriñ bi ñu yegsee bu nuyoog sëriñ bi ba noppi sëriñ bi ne ko yu Rafal mu ne ko Mbàkke sa borom mu ne ko yu Rafal ndax yaa ngi seen sa loxo bi mu ne ko waaw maa ngi mel ne luy seen lu weex ci biir de boo ma dimbale rek ma gis ko mu ne ko Ibra Fall mën na ma léegi la fi bàyyi ko mu ne ko Mbàkke lu xew mu ne ko Ibra Fall Cheikh Anta léegi la fi bàyyi ko mu ne ko Mbàkke lu xew mu ne ko Ibra Fall loxo bi mettit bi ëpp na foo ko takk ëpp nee na maam Cheikh Fall ne ko xëy doom ñooñu say bokk lañ dañ laa yërëm ba li ma sañee def ak yow ñoom mënuñu ko def ak yow man nag dama laa bëgg ëpp yërmaat daal di ko ne nu may def mu ne ko tekkee loxo bi ma xool Mbàkke bi sëriñ bi mag bi tekkee loxo bi maam Cheikh Fall dana cas loxo bi teg ko ci génn mi ñoom xëcc dëtt wanjar ji ba mu set wecc ne ko Mbàkke takkal léegi mu set dootoo ko yëgati takkal léegi mu set dootoo ko yëgati sëñ Mbàkke Diouf ne bi mu tàggatoo ak maam Cheikh Fall ba mu dem mu defaat ak man nam defoon ak Cheikh Anta ak Mandumbe Xabaat waaye keroog daa wuute sëriñ bi nee na keroog daa wuute mu ne ko nu mu wuutee nee na dafa ne ma ana gis nga ndax gis nga Cheikh Anta ni mu def mu ne ko waaw mu ne ko gis nga Mandumbe ni mu def mu ne ko waaw mu ne ko ndax gis nga Cheikh Fall ni mu def mu ne ko waaw mu ne ko Mbàkke Diouf mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii ma yor Cheikh Anta ne nii Mandumbe ne nii Ibra Fall ne nii boo ko doon joxe koo ko ciy jox maam si Mbàkke Diouf nee na ma ne ko Ibrahima Fall nee na sëriñ bi mag bi yëkkati loxoom ba doon metti ne ma Mbàkke Diouf ànd sab loxo nee na ma ne ko sama loxo ngi nii nee na mu teg ko ci sama loxo dóor ko boo fa toll dégg tar bi ma xam ne metteetul mu ne ma Mbàkke Diouf ma ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni ki tey ratax naa la paxta yàlla ba ci daraja Cheikh Rahima Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم. نشكر سني الشيخ بن جفار على حسن الاستقبال كما قال الأستاذ من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه وكذلك نشكر هيئة على كذلك حسن الاستقبال. بيضة الولي كهو بيضة الولي كهو. شيخ الخديم يقول نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة. فهذا الاجتماع في هذا اليوم المبارك بصحبة هذا الشيخ ابن الشيخ حفيد الشيخ باب المريدين الشيخ محمد برفار يوم جميل ويوم مبارك. فهذه كرامة من كرامات الشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه أن نجتمع بصحبة مريديين مخلصين اجتمعوا بمحادثة ولله عز وجل اجتمعوا للشهد بأني عبد من يغفر الذنب وكوني خديم المصطفى بحر ما ينبى وللشهد بأني لا أداهن مشركا خليلا حبيبا للذي كرم الجنب إلى أن يقول الشيخ قديم يا بحر وحد لا تذلل فربنا تعالى عن التدليل أكرم به ربنا. فإن كان الشيخ مام إبرفال باب المريدين قد له الخدمة للشيخ الخديم، فإن جدي الشيخ أحمد بن الحسن هو أول من أخذ الورد المريدية عن الشيخ الخديم في بلاد الصرصارة، الذي قال فيها الشيخ الخديم حمدي وشكري لمن كلي به صار له رضا دون سخط عند صرصارة
له ثنائي ورضواني بلا سخط مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا لله لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من زار إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين وزارا. الشيخ الخديم أخذ الورد المريدية في بلاد الصرصارة كما ذكره الشيخ محمد الأمين جوب الدقني في كتابه إرواء النديم، وكما ذكر ذلك الشيخ محمد البشير بن الشيخ الخديم في منن الباقي القديم. فنحن مسرور بهذه المحبة في الشيخ. فالشيخ الخديم قال قدمي فوق رقبة كل ولي. والشيخ الخديم كذلك هو معجزة من معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم ادخرت، بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول، بان لكل من له دراية أني لابن عبد الله آية. فكذلك غيبته في البحر إلى القابون إلى ما ينبى، بايع الشيخ الخديم رسول الله صلى الله عليه وسلم في البحر، بايعته في البحر تحت الشجرة والبحر مزبد وحول الفجرة. وكما يقول في أرض الصرصارة بايعته تحت الشجرة والجو رهو وحول البررة. حول البررة في أرض الصرصارة، أما حول الفجرة فمسيره إلى القابون، أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. هذا مسير مع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالشيخ لم تشغله الدنيا كما قال كنزي الكتاب والحديث والأدب، لا جمع فضة ولا جمع ذهب. قالوا لاركن لأبواب السلاطين تحز جوائز تغني كل ما حيني، فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به ولست راضيا غير للعرش. هذا هو الشيخ الخديم. نشكر سرين الشيخ بنت فال الشيخ إبراهيم دار على هذه الخطوة وهذه الدعوة الكريمة الذي جسدنا في هذا اليوم المبارك، وعلى المجهودات القيمة التي قدمها للشيخ محمد المنتقى بن الشيخ البشير الخليفة العام للطريقة المريدية، أيده الله ونصره وحفظه ورعاه. كما ندعو لخليفة الشيخ باب المريدين الشيخ مامي برفال سرين الشيخ جنب فال على المجهود القيم الذي يبذله في خدمة المريدين والمريدات. فالشيخ الخديم يقول الله من كل كريم أكرم، من أمه قاد له التكرم، أسلم له كلك مع إيماني ولازم الإحسان للرحمن، واجهه بالشكر بلا كفران تكفى حسابه مع النيران. وشكرا وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله. ñaanal te di leen gërëm di ñaan yàlla sama borom rek bis bi sama borom wàcceel ñu ci xéwal yaatoo yaatu lépp lu ñuy ragal ak lu ñuy tiit yal nañ ko yàlla fangal ba delloo ñu ci jàmm ñun ñëpp ak dal ñu mën a nekk jaboot gi ci biir ñi ci biti ñëpp. Baye Cheikh mi ngi leen di ñaanal ñëpp tam. Ginnaaw bu loolu wéyee na ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ di suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Cheikh Fall Bintou mi nga xam ni sama borom moo ñu boole du yàgg te nga xam ne saa bu jógee mi ngi fi. Baye Cheikh nee na cant gi mu koy cant am na tàmbali waaye amatul yamukaay mu koy sant bu baax di ñaanal bu baax woy juróom ba Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar sama borom dolli koy màqaama ci gën ko jéege dolli ko ay tawfeex yaatoo yaatu ndax maam Cheikh Fall te martaba yi gën a kawe. Baye Cheikh nee na mi ngi sant mboolem mbokk taalibe yi ak mbokk jullit ñëpp bàyyi kenn di ñaanal ñëpp jàmm. Di sant bu baax a baax nag njaboot bi nga xamante ni bii naka noonu ñoo sax ci kër gi te nekk fi te saa bu jógee ñu jóg di ñaanal baax sunu maam ji nga xam ni yàlla sama borom dafa dogal mu bàyyi ko fi bu yàggul rek sama borom doon koy tawfeex muy soxna na koy sant doon koy xéewal yu yaatoo yaatu ca barsax Muhammad ñoo ngi siyaar bu baax a baax sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne dañoo dëkk ci koñ bi te ak njabootam ñëw fi léegi ba siyaar sëriñ di siyaar bu baax a baax sëriñ Moustapha Ndiaye ne nga xamante ni bi yàlla sama borom dafa dogal ñu bokk dëkk fële te muy xeetu sëriñ bi tamit di mbokkam di deretam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax bu yàgg fi lool te ànd ak bu wér barke maam Cheikh Fall. waaleykum asalaam wa rahmatullah. kàddu yi nag du gudd waaye kàddu yi cant la rek ak ngërëm Baye Cheikh yónni woon ni ko ci mbokkutaan bi ak dëkkandoo yi ak njaboot bi nga xamante ni bi ñoom la ko yàlla sama borom boole jaa ngeen jëf.
ndax moom dafa am gan ñoo xam ni dafa gane si waaye moom itam dafa am gan ñoo xam ne doy nañu sëkk aw gan ndax sëñ Moustapha mii di waa Njare sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Rassakh ku ne dégg na ko ku gusul it dégg nga ko mu sëñ Daaru Asan ku ne dégg na ko diggante ak Cheikh Ibra defe naa ni loolu ngeen di def doomi sa loog doomi wëddu noonee la ñu bokkee am na lu ci xaw a gëstu tuuti kon gan gu toll noonu bu ko sëriñ Cheikh Bintou Fall amee ci biir gan gi mu doon gane si ay taalibeem sëñ Cheikh Bintou wéetut ndax ku la mat wéetal moo lay wéetal bu delloo amaatam gan goo xam ne gii mi ngi toog sunu kanam sunu ginnaaw di sërif dëkk gane si fi sëriñ Cheikh Bintou tam mu ànd ak moom ci ngan gii na ma waxoon foofu rek mu wax fi li mu wax diggante maamam ak sëriñ Touba ak gànnaar li mu fi wax lépp ni mu ko waxee ngeen di ko dégg ñu di ko dégg kon sëriñ Cheikh Bintou moom itam wéetut gane si na leen ngeen wéetali ko waaye moom itam am na ñu ko ci fekk si mu wéetali ko dafa mel ni nag bu fekkee ni waaw sëñ làmp ngi nii di rakkam ñu bokk Cheikh Modou Ablaye Fall ak sëñ Xaalim ñu bokk Cheikh Modou Ablaye Fall mu jóg ànd ak ñoom ngir yàlla ak seen jëm ak sëñ Moustapha Wade waaw sëñ Moustapha Wade sëñ Moustapha Bassiroo ko yar ak sëñ Thierno Diouf waaw ak sëñ Thierno Diouf ak Serigne Gagne mi nga xam ne moom léppam Cheikh Modou Ablaye Fall la ak mboolem sëñ Amdi Fall ñu ngi ànd ak moom ak sëñ Fallou loolu lépp nag su ko sëñ bi dee def ak taalib bi yi nga xam ne fekk nañ la fi sëñ Xaadim Pen ñoom ak Baye Fall yi nga xam ne mais sëñ bi laata ñoom nekk nañ fi yëkkati tur bi nga xam ne foo ko yëkkatee ñooñu de waa kër sëñ Modou Ablaye Fall la loolu ndimbal yàlla suñu borom la bëgguma woon a sori sax dugg fii maanaam boo ko sëñ ma wax sax ba yëg ci lii lépp ñii féete ma càmmoñ ak ñi ma féete ndi yow tey ñëw ci sëñ bi rek mooy wax waaye man fi ma bëggoon a waxee mooy sëñ bee daal wax ci Njare ak Wàqe sëñ bi wax ci gànnaar ak digganteem ak sëñ Touba ma bëgg a wax man ci séréer si waaw ndax fii nu nekk tey Cheikh Ibrahima Fall dani sama bàyyi nee na Cheikh Ibrahima Fall dani ku sant Fay ku sant Diouf ku sant Ngom ku sant Seen fu ñu mën a liggéey yombal xam man Ibrahima Fall may fay sama bàyyi nee ñu ne ko Fall ñi ci des nag mu ne fu waay mën a liggéey yombal xam man Ibrahima Fall may fay waaye Cheikh Ibrahima nag ñi mu tàndoon ñeenti sant yi la Diouf Fay Ngom Seen Cheikh Ibrahima Fall ne fu ñu mën a liggéey yombal xiyam maay fay moo tax bu ma déggee ku naan maa moom séeréer si ak maay kilifa ak séeréer si te doo Cheikh Ibrahima jëmoo ci Cheikh Ibrahima man dafa may yéem Cheikh Ibrahima Fall moom séeréer si mu ñëw ci kër gi nga xam ne nag itam seen lépp la Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Modou Ablaye Fall itam def ko yéeme sama bàyyi dani Cheikh Ibrahima Fall noonu la sama lal bi doom ko ci toog di wax lii may wax di def lii may def bu leen wooyee na ngeen wuyu bu leen laajee na ngeen ko jox waaye kat doom ko ci toog lii may wax waxu ko lii may def defu ko bu leen wooyee bu leen neex yéen dem la naqare ngeen bàyyi jëmm yii ma toog ñu toog fii sëñ Cheikh bi toog fii tey ku ne xam na ne am nañ jëfi Cheikh Modou Ablaye Fall amul fenn fu Cheikh Modou Ablaye Fall ma sa woote foo xam ne boo fa demee doo fekk bàyyi ba mi toog ci pousse-pousse bi tey waaye ak bàyyam bu baax ba bàyyi fay nga xam ne man mën naa wax ni li ma jàngal ci taalibe bari la kon kër gi këru Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Modou Ablaye Fall nag yàlla moo ko yee looloo ko may li mu am lépp ci Cheikh Ibrahima Fall mu féeti woo ko sant yi ma lay wax li mu ci dajale yor ko ci gëmmam ji moom Cheikh Modou Ablaye Fall kenn amu ko ku dul moom kon noo ngi siyaare bu baax fii la bëggoon a yem rek sax dul suri wax ndax ñii bi ñu waxee mën nañu ko tënk ci benn wax Cheikh Ibrahima Fall saa bàyyi nee na dafa am ñetti yàlla ji yu fa ñëw kenn ki wàcc tàmbali di jàpp ba mu tàmbalee bu jàpp ba ci dëgg mën ko Cheikh Ibrahima Fall ne ko du noonu de te du noonu bi sëñ bi wax bu ko sëñ bi noonu du noonu kon di problème day doon mu ne ko du noonu de si sërif boo xam ne jullee ko war ak jàpp dong la def muy métier tàmbali bi jàpp ba ci digg ba kilifa ne la du noonu de te nga xam lu mu doon représenté sama baay nekk kooku yeggalem jàppam keneen tàmbali wàcc tàmbali ba ca digg ba Sala Fall ni ko du noonu de mu yeggalem jàppam ba ka ko ñettil mu naan mën ngay def may mën ngay def mën ngay def may mën ngay def waaye man daal laa jàpp ci waxtu ba waxtu ba jël ci diwan sa te jàpp bi toj yéen a xam li xaala wax man waaye man Ibrahima Fall maa xam li yàlla wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax ak mboolem kilifa yu tedd yi fi teew ci jotaay bi yëpp
muy góor di jigéen ñu teew fi nag xëy na mën nañoo njëkke alxasan muy sunu xarit sunu mbokk di ahlu bayti shurafaaw ñu koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam sama xarit la xarit gu yàgg muy koo xam ne mën na maa wax ne leeru suñ borom da koy xeeñ saa su nekk ci loolu lañ xamante ñi ngi xamante Mbuur yàgg na ci ñuy waajal ci bisu safaru Sëriñ Tuubaa safar gi ñu waajal safar gi ci lañ xamante ak moom Mbuur mu gis ma rek fasante man kóllëre loolu dox ba tey ñu ànd ñëw ba ci sëñ Modou Abdoulahi mu téye ko daan ne ko boole naa leen loolu yàgg na kon ñu lay sant bu baax askurullah jamian jiddan di suñu nuyu sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Rassakh moom sëñ Daaru Hasan sëñ Daaru Hasan nag moom boo ko tuddee ci yoon wi rek ñëpp xam nañ ko muy dégg nga li ci sëñ Sambay wax ne sëñ Tubaa ko wax ne sëñ Daaru Hasan li ko nit di jiitoo fa yàlla nekkul lu góor di jëf maanaam ngëneelu suñu borom la coobare suñu borom la mu ne faddal la rek faddal taxsiis la mooy moom la ko góor di jiitoo fa yàlla waaye nekkul lu góor di jëf mu wax ne ni jàkka yi ni jàkka yi gën a marché yi jumaa yi ëpp ñu doole jàkka yi kaaba gi ëpp ñu doole jumaa yi nee na noonu la sëñ Daaru Asan mel nee na jàkka ji kaaba gi ni mu gënee jàkka yi ni mu gënee jumaa yi marché yi ni mu gënee jàkka yi nee na loolu kaaba gi sababu ko marché yi sababuñ ko jàkka yi sababuñ ko waaye nee na fal tax si la neen sëñ Daaru Asan nag lu ko waaye jiitoo fi yàlla rek ngëneelu suñu borom la waaye sëñ Daaru moom ku nekk xam na ne bi mu ñëw sëñ Tuubaa kenn dox diggante ak boromam noonu ko waxee noonu la ko sëñ Modou Ablaye waxee sëñ Daaru loolu sëñ Modou Ablaye nettali na ko ba tey nee na sëñ Tuubaa de liggéeyam bi bu ko joxoon sëñ Daaru mu yóbbu ko fu mu ko bëgg a yóbbu te loolu ñëpp nungul nañ ko nuyu sëñ Moustapha mi ma àndal moom it muy ñu teewoon fi daaw yàlla nañ fi dellu teew déwén sëñ Moustapha Wade muy ku baax di sama mbokk di sama wëllëre maam Cheikh Rafal rek ñor ko mu koy xeeñtu sëñ Moustapha Bassirou yar ko li nekk ci moom lépp mu def ko ci moom di nuyu sëñ làmp mi ma àndal moom sëñ Modou Ablaye ak sëñ Xaadim ak ñi ma àndal magi kër gi sëñ Amdi Fall sëñ Thierno Diouf waaw mi nga xam ne moo daan yor oto sëriñ bi sëñ Malick Sarr mi nga xam ne doomu sëñ Moudou Sarr matt la mu maam Cheikh Ibrahima Fall ak tuddkat yàlla yi ma àndal sëñ Xaadim Pen jiite leen xam ne fu mu mën a jëm maa ñoom ñooy ànd ak magi taalibe yi ma fekk yëpp ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi yu nuyu soxna yëpp kàddu yi nag xëy na du bari du gudd waaye kàddu yi sant yàlla la ak mbégte du ñàkkit ay ndénkaan ndax maanaam ñun su fekkee yëg nañ ko ak suñ ko yëgul lépp am nañ responsabilité bu mag boo xam ne moo nuy xaar ci suñ diggante ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu boole ak nit ñi tax nit ñi topp ànd ak ñun wa illaa wala suñ diggante ak responsabilité ci suñ waajur yi nga xam ne ñoo ñu bàyyee boole ñu ak nit ñi bàyyi ñu seen ginnaaw ngir nu wutu leen seen ginnaaw ngir mottali leen seenu liggéey loolu su nga xamee ne rek ëllëg war nañ leen a rendre compte wala ëllëg war nañ leen a wax ne li ngeen ñu bàyyee woon kan mi ngi nii ci anam gu rafet loolu genn kilifa gu nekk si ñun war na kenn ku ne si ñun war ngaa xam loolu nag lu mat a bàyyi xel la
kon nag ndénkaan yi foofu rek lay jëm kon nu gën a góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi ci àdduna bi ñu xam ne sunu borom nii mu sàkki àdduna bi def ko nii mu mel boo ko xoolee nga yaakaar ne sax àdduna du fi jóge ngir ci ne ko suñu borom melal ci ñor gum ko ñor waaye it dara taxul mu def ko lu tut nu jaamu ko rek ak it xam moom mooy kan ba bu ëllëgee moom sunu borom bu nu dajee ak moom ñu mën a am ngërëmam loolu rek mooy wax ji bu ko defee nag kenn ku si nekk si ñun fa nga nekk ak ca la nga nekk ngay góorgóorlu ci di ko jéem a rafetal sa kamti lay kàttan ñuy góorgóorlu bu baax ci defaraat jikko yi góorgóorlu bu baax ci sàmmaat jikko yi ak defar mbokk gi ndax li ëpp solo ci dund mooy doomu aadama bi suba gu xëyee ba jant so bu mu yeewoo ba muy nelawaat diggante boobu na ko wóor ne lépp lu mu fi def laataa muy nelaw xam na ko waaye bu nelawee fàtte na lépp lu mu fi defoon waaye ci biir nelaw yooyu it mën na fee mel ni ku nekkaat ci geneen dund goo xam ne dina am lu muy gis am lu muy dégg am lu muy xam am lu muy yëg su yeewuwaatee dina xam ne lee moom maa ngi ko doon dund waaye day mel ni ci beneen àdduna la ko doon dund waaye xamul àdduna ba mu ko doon dundee kon yooyu yëpp nag borom bi lay baaxee loolu di la teg ci yoon yooyu da lay wan ne faaw maanaam nit ki dafay bàyyikoo ji ëllëg suñ borom dina ko laaj lan la doon def fa mu nekkoon lan la fa doon jëf lan la fa doon wax bu ko defee sunu wax yi ñu bañ koy sànk sunu jëf yi ñu bañ koy sànk fépp fu ñu jëm nañu wóor ne nañu am yaqin ci ne fan jëm kat suñ demee tiyaabee suñ borom lañ fay jëlee wala aw yiw wala yokkute suñu wóoree na suñ demee duñ fa jëlee loola nan toog ndax li sëñ bi wax naan wàjtani bu majale si saxaawa nee nañ moytandiku ko bépp jotaay boo xam ne jotaay booy texee di la jotaay booy texee di nag yomb naa leeral ni ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke firee woon ci diggante lu baax ak safaan ba mu wax ne ki nga xam ne su fekkee dafa fa mu nekk doon daa nekk ci biirim néeg la muy jëf bëgg na ko fa fekk wala bëgg na ko fa bett gis la muy jëf nee na ko wóor ne la muy def loola lu baax a ngoog su ko wóoree ne la muy def bu nit ñëwee mu gaaw bàyyi ko wëlbatiku doxal neneen bëggul mu gis ko na ko wóor ne loolu safaan baa ngoog waaw loolu nag kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax te lii yoon wi ñu sëñ Tuubaa rëddal ñu góorgóorlu ci sëñ Tuubaa dara dafa doxu digganteem ak boromam ñi mu àndal mag ñi nga xam ne ñoo ko daroon ku mel ni sëñ Daaru Asan mi ku mel ni mag ñi fi sëñ bi tudd léegi maam si Anta maam si Raya Fall sëñ Mbay Saar mag ñooñu mënees na leen a tudd ndax bari nan kenn ci ñoom rek kenn ku ci nekk rek sëñ Tuubaa teg na la yoon woo xam ne wa ilaa dem nga ba àgg sa borom foo xam ne amutoo fa kumpa waaye nag njiit ak wasiila moo mënta ñàkk moo tax ñoom lii sëñ Moussa wax léegi nga xam ne maam Cheikh Ibra sëñ Tuubaa suñ borom moo ko ne demal ci Ahmadu moo la moom nee na ba ko suñ borom booleeg Cheikh Ibra Fall rek la noppi am beneen borom sëñ Tuubaa nee na ba suñ borom mi ko moom moo ko ne Ahmadu la moom kon noppi naa am beneen borom bu dul sëñ Tuubaa moo tax kon ñu gën a góorgóorlu bu baax bàyyi xel ci ndénkaan yi ak jëf yi te nga xam ne lii ñuy jëf tey suñu jëfi tey mooy nekk suñu nett li ëllëg suñu jëfi tey it mooy li ñuy dimbali ëllëg fan jëm ndax kuñ ci fay sa jëf soxla woo ko nga mer daa fekk ne la nga jëfoon rafetul kon nañuy góorgóorlu ci jëf yi tey sellal bu baax a baax tey dañuy moytu maanaam jëw ndax jëw day wàññi tiyaaba jëw lu ñu xeeb la waaye lu mën a wàññi tiyaaba la
lu mën a sonal nit la it ndax suñu borom wax na ci benn aaya nee na jëw mi ngi mel ni fekk nga fekk médd nga jël paaka dagg ci di lekk nee na jëw noonu la mel kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te léegi maanaam sos yi dafa bari lool da ngay gis benn waaye day jekki-jekki dugg ci néegam chargé téléphone am dugg liñam yendoo wax téléphone ba ngoon baam fanaane ko te lenn lu dul ay sos rek waaw dégg nga diw wax ak dégg nga ngéntal diw laaj gis nga la diw wax ak gis nga diw keek yooyu yëpp yu mat a moytu la waaw yu mat a moytu la waaw Sëñ Tuubaa ka daana wax naan nit su fekkee da ngaa bëgg fu mu jëm yóbbaale la nee na su jógee nee na yow noo mu jaar ca ngay jaar waaye bu Sëriñ Tuubaa jógee jaar penku yow nga jóg jaar sow te ne Sëñ Tuubaa laa àndal loola da nga xam ne fa sëñ bi nekk doo fa nekk waaw suñu bëggee bu ëllëgee fu nu gëstoo gis Sëñ Tuubaa dañuy nekk ci ay ndénkaaneem tënku ci ay ndigalam aw ci aw yoonam topp am njàngaleem loolu bu ëllëgee fu Sëñ Tuubaa nekk ñu nekk fa waaw waaye nag bu fekkee li Sëñ Tuubaa digle amuñ ci soxla li Sëñ Tuubaa santaane amuñ ci soxla li njabootu Sëñ Tuubaa gi digle amuñ ci soxla lu dul suñu xalaati bopp doy ñu bu ëllëgee Sëñ Tuubaa dañuy bàyyi suñu bopp rek waaw kon nañu góorgóorlu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ak i ndénkaaneem ak taalibe gi nag mooy ni ko sëñ bi waxee léegi rek ndax maam Cheikh Ibrahima de ba ko sëñ bi waxee ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko mooy li sëñ bi wax léegi dafa ne ñun bëggun dara xanaa ñu lay gën a bëgg saa su nekk kon waxtu nekk ñu ngi ñaan di gën a bëgg Sëñ Tuubaa di gën a bëgg suñ borom loolu mu wax nag ne suñ ndoxum bët suñ leerug bët lañ doon wër wax nañ ne keroog bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa Seexul Xadim dellu na ci boromam ñuy xool naka lañ koy waxee maam Cheikh Ibra nee yewal fa kilifa gu mag mu ñëw di maslaa ak moom di ko liyaar nee mu ne ko diw man li ngay wax sonal na ma daan ne ko man biig ba léegi sama leerug bët dafa dem waaw daan na ko sama leerug bët gi ma daan gisee sama ndoxum bët bi ma daan gisee dafa dem fii ne man Ibra Fall dama silmaxa daan na ko fii ne mënutuma gis dara xam nga doomu aadama li waral muy gis mooy jant bi fi ne leeru jant bi moom moo ni sànni ak leeram ñu ciy gis waaye fi ne bu jant bi boo duggee ci ab néeg boo taalu làmp danaan këris lëndëm lay def maanaam nit doomu aadama bëti doomu aadama maanaam amul leeru boppam ku mu gisee waaye day jël ci leeru jàmbur loolu nag ni nga koy mën a xamee lu per yi ñuy wax lumineuse boo ci tegee ab làmp day téye leeraay bi ñi mag ñi daana ñor ay kurus lumineuse kurus yooyu boo ko masaa yor boo ko tegee cim néeg bu néeg ba tàkkee boo fee làmp bi da ngay gis kurus gi leer bët noonu la mel day téye leeru jàmbur leeru jant bi lay téye ci lay gis weer wi it leeru jant bi ci lay téye weer wi fi ne jant bee ko sànni ak leer muy leer waaye amul leeru boppam mi ngi mel ni ab seetu rek boo ko tegee nee ci naaj wi mu jël leer gi jël sànniwaat maam Cheikh Ibra nag keroog bi Sëñ Bamba làqoo ñu ñoo yebal fa kilifa gu mag moo ko koy misaal di ko indi ay aaye di ko liyaar di ko indi Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak lu ne wax ko mun na ko xëy waaw man day li nga wax lépp dégg naa ko waaye man boobu ba léegi damaa silmaxa damaa gisatul ndax sama leerug bët dafa dem waaw Sëñ Bamba mi nga xam ne moo ma daan leeral sama àdduna dafa mel ni Sëñ Bamba mi ngi ci biir suuf waaw fekk na booba sëñ bi làqu na ban denc ko kon ñoom umpali wuñu woon day mel ni ñoom ñu fi jaaroon lañ ndax lii sëñ Moussa wax léegi maam Cheikh Ibra daf daan xam xeetuk Sëñ Tuubaa te xam nga loolu lu yéeme la loolu neexut a leeral waaw
nit dugg si rek nga ne kii mi ngi may xeeñ diw mi ngi may xeeñ diw ak xetam mi ngi may xeeñ te loolu bi muy seet sëñ Touba da ko ëndaale ci bi muy seet sëñ Touba waaye loolu dabay wu ko ci biir kër sëñ Touba keroog ba mu njëkkee gis sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré ca Mbàkke ca Taïba Dakar dafa leen gis daal ne yéen a may xeeñ leeru ki may seet leeru ki may seet ak leeram yéen a ma koy xeeñ te musul gis kooka xam nga loolu kéemtaan suñu borom la loolu kenn xamul lu mu waaw loo xam ne mosoo koo gis mosoo koo xam ay nit romb la rek yaa may xeeñ kooka ka may seet te xam mosoo koo gis mosoo koo xam loolu kenn xamul lu mu waaw kon ñooñu ñu fi jaaroon lañ Baye Cheikh Faye kon nag ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte di la sant bu baax yaag sa njaboot gépp sa rakk yi ko tàmbali sëñ Badara Faye Alim Badara ak sëñ Masayar Faye mii ak sëñ Jili ak sëñ Mor Faye ñoom ak ñëpp Mor jàbbaak yeneen beneen Mor sa ñëpp ak sa doomi bopp yi fi nekk muy sa doomi rakk yi ak sa doomi bopp yi te Mor bi ne ci seen kanam di seen jëwriñ di seeni tànk di seen loxo di la siyaare sun wéjur wu fi bàyyikoo bu yàggul muy sunu maam di ñaan suñu borom dolli ko leer defal ko xéewal xaare ko aljanna yàlla defal ko njëggal ci barke Sëñ Bàmba kër gi nag moom day kër goo xam ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall la kër goo xam ne kër sëñ Ablaye Fall Ndar la di kër goo xam ne it kër sëñ Modou Ablaye Fall la ndax ni ñu ko defee nii la ko sëñ Modou Ablaye Fall daan defee fii ci kër gi ci ëtt bi loolu nag nun nu sawar fi lool ndax wax naa ko sànq moor mi ci néeg bi nee naa ko ñi may àndal day bari nañ waaye yéen de bokk ngeen si ñi dalal sama xel ci liggéey bi bokk ngeen si ñi nga xam ne dañuy dalal sama xel ci liggéey bi ndax seen pësteef ak seen taxawaay ak seen bëgg liggéey bi ak seen bëgg kër gi waaw ab taalibe mu ne su ko ràññee lenn lu dul ak bëgg rek les ko mën a ràññee ndax sëñ Touba bi muy tënk yëf yi Touba li habdin la wax muridin saadixin lahumu bi xidmatin ci liggéey aw bi hubbin aw haddiyaatin ak bëgg ak wala joxe addiya te yooyu yëpp wax dëgg yàlla matale ngeen ko sart yooyu sëñ Touba wax yëpp matale ngeen ko waaw yéen a ngi xidma ndax ku leen gis ci ndogo yi bu ñëwee ni ngeen di def ak pastéef gi ngeen di demee yéen a ngi ci xidma te yamalewu leen ci ndogo yi rek tabaski it seen tabaski day ñëw ñu dajale yëpp teg ci loxo sëñ Cheikh Jëmb Fall mu teg ci loxo sëñ Muntaxa mboolem yeneen liggéey yu fi am kenn du leen fa jiitu te loolu rek mooy li ñuy jariñ waaw loolu mooy li ñuy jariñ ndax xidma mooy jariñ ab taalibe waaw te sunu borom da koo digle waaw xidma suñu borom da koo digle kon nag Baye Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di sant sa rakk yi nga nekkal yëpp ñu nekk Italie ak ñu nekk fii ci biir dëkk bi ak ñu nekk feneen di ñaan yàlla def jàmm yàlla eggale ñu nawet bii nag nawet bi muy nawetu jàmm ñun de suñu kilifa dañ fee nekk ba tax ñun sañu ñoo ñaan leen waaye nag sañoo tawat ci seen taasu ci seenu mbaax ñaan ci seenu mbaax suñu borom eggale ñu nawet bi ci jàmm ak salaam loolu ñu ngi koy ñaan ci barke sunu kilifa yi di ko ñaan di ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid yépp di ko ñaan ci barkeem waaw wajal tawasul li ma yaddu bi sahadat daaray ni ndax ab taalibe kat sañ naa def tawasul ci kilifaam kon nag ñu ngi ñaan ci barke sëñ Muntaxa ak barke sëñ Cheikh Jëmb Fall sunu boroom eggale ñu nawet bii waaw ci jàmm ak salaam ndax àll bi boo ko wëree de yaa gis am na si gàncax yoo xam ne sax fi ne ñi ngi tàmbalee kii lax
waaye nag yàlla moom moo nu gën a xam am na nit yàlla yoo xam ne sax ñoom dañ ne rus nañoo ñaan yàlla ne bu ko yàlla digliwutoon ñaan ne ñaan leen ma ad'uuni astajib lakum bu yàlla waxtu ne ñaan leen ma ne ñoom duñ ñaan yàlla ndax xam gi nga xam ne yàlla xam na ko mbirum doomu aadama xam na ko mbir yëpp nee na tax na ñoom rus nañoo taxaw di ñaan yàlla waaye nag nee na segam ndigal la moo tax ñoom ñuy ñaan yàlla kon nag ñi ngi ñaan yàlla ci digle gi ko yàlla digle ñu ñaan yàlla mu yàlla dimbale ñu defal ñu nawetub jàmm ak nawetub xéewal yàlla may ñu fekk ko déwén yàlla may ñu fan gudd may ñu wér li nga xam ne it ab feebar la boo xam ne dañ koo wax adduna sépp di ko tudd ñëpp di ko moytu di ko muslu ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci ñaan yàlla ñu ci yàlla musal ci musiba yooyu ak balaa yooyu yàlla jële ko ci adduna bi ba mu jeex tàkk ba doomu aadama yi delluwaat seeni sago loolu ñu ngi koy boole ci ñaan gi di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén kon